ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di shahru ramadan di ñaan yàlla nangul ñu mbooleem suñuy koor ak suñuy jaamu yàlla di dellu si ci fàttalante gu ñuy fàttalante ci bind ba am solo bi di dundoog sayyidina Yusuf alayhi salaam. kon mbokk yi noo ngi tolloon ci Yusuf alayhi salaam ginnaaw bi mu géntee gént ba nettali ko waajuram mu tontu ko la mu ko tontoon ci ne ko gént gi day moom lu màgg la ndax yàlla dalaa nar a def kilifa dalaa nar a màggal dalaa nar a xamalit xam-xamu gént kon nag na nga fexe ba lu jëm ci waxi gént gi moom bu mu tasaaroo na yem ci sunu diggante. ndeke booba soxna saa ngi koy dégg ginnaaw mu dogaale mbokk ya wax leen ko ba mbokk ya tàmbalee am ay xolub kañaan yuy juddu dox seen digg ak Yuusuf alayhi salaam. ginnaaw loolu nag ca la mbokk yi ci boppam toog di waxtaan ak a wuti pexe ci seen diggante ak Yuusuf ngir lan ngir dañoo gis ne Yuusufa ak mbokkam mi mu bokkal waajur day mel na ñoom la seen baay gën a favoriser ci seen kaw. alquran wax ko ne iz qaalu la yusufu wa axuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. daal di wax ne ñoom day gis nañu ci njuumte lu leer la seen baay nekk ndax dafa jël sunu mbokk mi ak Yuusufa gën koo kaweel ci sunu kaw. ñu gis ne kon sunu baay daal ci ak réer la nekk. ginnaaw loolu nag ñu tàmbalee wuti pexe ci seen biir am ñu ne waaw lu ciy pexe kenn ci ñoom daal di wax ne bi ñuy xalaat kenn ci ñoom daal di wax ne uqtuloo Yuusufa rey leen ko rey leen Yuusufa moom dafa gis ne dañ koo war a rey ngir place bi mu leen xañ ci seen waajur. mu ne wala buñ ko mëntaree sax awi taraxuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi qawman salihin. su ngeen ko mëntaree ngeen sànni ko fu sori foo xam ne dootul jege baayam su ko defee ngeen jël palaasam su ngeen jëlee palaasam daal di tuub la ngeen defoon yàlla jéggal leen mu jeex. waaw kon nag jërul nekk di xalaat yu bari nañ ko rey wala ñu def ko noonu yi muy sànni ko. ginnaaw ba ñu waxee loolu mu daal di indi ay njuuj njaaj seen biir ku nekk di jox xalaatam. waaye nag ku ñuy wax Yahuza moom moo ne leen déedéet bu leen ko rey bu leen rey Yuusuf ne leen rey moom dafa ëpp tey dafay doon lu garaaw. moo ne laa taqtuloo Yuusufa wa alquuhu fi ghayaabatil jubbi yaltaqituhu ba'du sayyaarati in kuntum faa'iliin. mu ne bu leen rey Yuusuf da ngeen di dem ba ci benn bënnub teen su ko defee ngeen sànni ko fa dem seen yoon. su boobaa doot leen lijjante ba xam ndax ma ngi dund wala mucc na. la ca am solo mooy li nga xam ne mooy ñax-ñax ci sunuy xol muy place bi mu jël ci sunu baay su boobaa moom dootuñ ko gisati. kon moom xalaat bi mu am mooy nañ ko sànni ci bënn teen. waaye ku ñuy wax Sam'un ci ñoom daal ne waaye yéen moom dafa ngeen ne seen baay dina leen bàyyi ak Yuusuf ba seen ñaari xel di xalaat naan ñii naan nañ ko rey ñii naan nañ ko sànni ci bënn teen. bala ngeen lijjante nan ngeen def ba sàkki pexe ci moom nan ngeen war a def ba jàpp ne seen waajur mën na leen a bàyyi ak Yuusuf ndax seen bàyyi ku fiir la ci Yuusuf. ka nga xam ne moo ca magoon nag tudd Laawi
moom moo dana léegi man day am naa pexe sama pexe nag mooy da ngeen di woo Yuusuf ci boppam fexe ba xemmeem loo ko pom yi nga xam ne moom la ñuy def. waaw mu ne leen su ngeen fexee ba xemmeem loo ko pom yi nga xam ne moom la ñuy def nga xam ne dañuy fexe ba fu mu toogatee ñu ñëw ba ci wetam di fo fu ñu ko gisatee mu ñëw fekk si nu itam ñu fexee bay fo te bañ ko cee boole su ko defee mën naa dem ba xemmeem ko xemmeem googu nag mën naa ñoddi am xelam ba bëggloo ko suñ pom yi su ko bëggloo moom ci boppam mën naa sàkkul boppam ñëw ci nun ngir ànd ak ñun pomoom yi. léegi nag di nga xamee loolu am na ñuy def fuñ seen Yuusuf ñëw di fa seenum po di dàqante di rawante ci ay warwaaye gi ci aju ba Yuusuf a xemmeem pomoom yi fekk ñoom njëkk loolu dañoo tànte woon ñëw ci baayam xamal ko ne ko Yuusuf kat dañoo bëggoon suñuy demati ñu yóbbaale ko ngir mu gën a mën a xelam gën a ñor ñu ànd ak moom ci bu ñuy sàmmee te ngir pome gi ci aju seen baay gàntal leen waaye nag day mel ne yoon wii di ñëw moom xëy na ñu ngi koy bëgg a réussir ndax xemmem lool nañ Yuusuf la ñuy def ba mu bëgg ko lool ba mu ko bëggee ñu ne ko xanaa bëggoo ànd ak nun suñuy demate àll ba di sàmm bu ko defee ñu mën a fa ànd ak yow Yuusuf ne leen kay ñu ne ko tàggul sa baay boo tàggoo sa baay su ko defee moom dana la bàyyi su la bàyyee nga ànd ak nun suñ demee ci àll ba ñu fo ndax fa ma mi fa ca àll ba sax mënuñ koo fo fii ndax fa moom moo dàq bañ ko waxee loolu itam teewul ñoom ci boppam ñu dikk ñoom mbokkee ci seen baay Yaaqub ne ko yow sunu baay ana lu tax doonu wóolu mbukk ci Yuusufa te ñun day ñu bëgg Yuusufa lañ ñu ko bëgg lañu tey ñu ko ëmbal yërmande lañu ñu ko laabiire lañu itam mooy daal Alxuraan wax ne qaalu yaa abana malaka laa tamanna ala Yuusuf wa inna lahu la naasixuun lu tax doo ñu wóolu mbukk ci Yuusuf te moo ne nun de ñu ko laabiire lañu kon nag bàyyee ñu ko ñu ànd su boobaa danañ ko wattu bu baax a baax ba delloo si la ko ci say loxo seen bàyyi tontu leen ne leen Yuusuf day dañu ma leen koo bàyyee wóoloo di kuuma leen maanaam ñàkkuma leen a wóolu itam waaye day am lu may tiit di ko ragal mooy su ngeen ko yóbboo man ngeen la sàggan ngeen nekk ci seen bopp ba tilli nga lekk ko te du ngeen ko yëg ndeke loolu dafa am lu ko jiitu Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na Yaaqub li tax mu wax lii dafa géntoon njëkk loola gis Yuusufa ci kaw doj ci gént gi fukki till lu wër ko di ko xëccoo ngir bëgg ko lekk nee na geneen till ñëw di ko aar mu mel ne suuf si dafa xar Yuusuf dugg ci biir suuf si am fa ñetti fan bi mu géntee lii ñetti fan képp lañ ca teg mbokk yi ñëw di sàkku ci moom ànd ak Yuusufa ngir dem ci fawi ci àll ba loolu moo tax am na lu ko ci yàlla woon ndax gént gu yónnent xam nga gént gu mel nii gént gu leer nii bokkut ak suñuy gént nun loolu moo tax mu amoon yàqare xol bàyyi Yuusufa muy ànd ak mbokkam loolu moo waraloon mu tiit waaye itam booy xool mbokk ya seen xel àggutoon ci xamuñ woon sax ne till mën naa lekku nit ñoom xamuñ ko woon waaye ndeke seen baay wax ji mu leen wax ne leen damay ragal ngeen yóbbu Yuusufa till ga lekk ko ndeke ñoom jël nañ ci bind boo xam ne nar na leen andi lay wu rëy bu ëllëgee lañ ca nar loolu mooy tax ñu wax ne kilifa wërta wutal njabootam aw lay kilifa wërta wutal njabootam aw lay kilifa mooy kilifa rek ci fànn gu mën a doon rek léeg-léegi mu waxu njabootam loo xam ne buñ naree njuuj njaag ca wax jooju la ñuy sukkandiku ngir tëru ko loolu moo tax ndekete seen baay wax ji mu leen wax ne leen till ga mën na koo lekk ñoom ca lañ xam ne ndekete till mën naa lekk nit waaye ca lañ nar a jëlee lay wu rëy woo xam ne bu ëllëgee lay woowa lañ nar a indil seen baay te loolu dana leer ci kanam fekk nag njëkk loolu lépp Yuusuf am na teqalikoo gu mu teqalikoo woon ak baayam teqalikoo googee nag la ko waraloon mooy ni ma la ko waxee woon démb Yuusufa dafa doonoon koo xam ne ab soppe la woon ci biir kër ga maanaam bàjjan yaag tànta yaag ñëpp dañ koo fonkoon am gëdd gu ñu ko jox kenn ci ay bàjjanam di mbokkum Sayyidina Yaquba mbokkam mu jigéen la dafa ñëw ca kër ga gade si ren ba muy ñibbi mu sàkku ci Yaqub lenn ne ko man de Yuusuf dama bëggoon ni ma koy xoolee xam naa ne doomi Raaxil ji daal
su ma ko gisul dana wéet ci samay gët loolu ma bëggoon nga aal ma ko doon da ñetti fan la nga démbalee ma ko ngir mbokk ma wettalikoo ko Yaqubu bañ ba tëdd ci suuf ngir lan ngir Yuusuf di mënumaa soreek moom tarfataan mënuma ko muñ te gisuma ko ndax man mi ni ngay sàkkoo ci moom wéttal noonu la doonee sama wéttal waaye nag mbirum mbokk raxte rek bàjjan ba jooy sàkku ko sàkkuteef goo xam ne sàkkuteef gu kawe la ba Seydina Yaqub nangul ko loole ne ko nag ñetti fan képp nag moom su ko amee suba teel danaa ñëw jël si ko bàjjan bi daal di yóbbu Yuusuf alayhi salaam ci këram ba yàlla dogalee ñetti fan ya mat bañ waree xëy ca guddi ga la ne Yuusuf ne ko man day xam naa ne sa baay moom xiir na ci yow lool te it bu subaa jàpp naa ne dana la teel a jël si waaye nag man doyula ma ci yow te it jaral na ma lu bari su ma sañoon dee doo dem Yuusuf ne ko man day bàjjan maa ngi lay wéttali ko bu baax a baax a baax te it teqale koo gi moom daa mënta ñàkk waaye su ma sañoon du ma teqale koo yow bàjjan bi ne ko ndegam yow bëggoo teqale koo man ngay am naa pexe waaw daan ne ko waa baax na bu subaa dinaa def pexe mi bi mu xëyee defaral Yuusuf ay yére yu taaru daal di koy takkal genn takkaay goo xam takkaay gu for la woon ca famille ba man ko takkalee baayam ñëw mu tàggatoo Yuusufa ne ko léegi mën nga koo yóbbu bi Seydina Yaqub yóbboo Yuusufa ba ci digg bëccëg gi tànta ji bàjjen ji daal di génn daal di wane dafa am takkaay goo xam takkaay gu foor la ci nun takkaay googee de dañoo xëy rek gisuñu ko te fa ma ko dencoon mi ngi nii daal di woo mbokk yépp ñuy visité fu nañu xool fa ne gisuñu takkaay loole fekk booba am na ay gone yu mu yoroon ci jamono ji fa Seydina Yuusufa da ñëw ñu daan ne léegi mboolem gone yi fi newoon yëpp dañ leen di woo bu ko defee ñu visité leen daa dem ci Yaqub wax ko xamal ko ne ko dañuy seet gone yi ba xam takkaay gi kan moo ko war a yor Yaqub ne Yuusuf de moom sama xel lan la ci moom ndax moom du sàcc sama doom la xam naa ko bu baax mu daan ne kon ci bismillah visité leen ko ñu daal di summi mbubb mu njëkk ma summi ñaaral tekk takkaay lu njëkk li wante ko fekk takkaay la ci biir ndekete bàjjan ji moo defoon pièce boobu takkal ko Yuusufa ngir am lu mu ca nam bañ ko gisee ci Yuusuf bàjjan ji ne ko la ma doon wër de mi ngi nii kon Yuusuf mooy sama jëlkat mooy jël sama alal fekk booba ñoom la ñu chartoo woon ca dëkk ba mooy képp koo xam ne dangaa jël loo moomut di nga doon jaam am at dana am at moo xam ne danga koy doon jaam maanaam ki nga xam ne moo la jëlal yow danga koy moom am at moo xam ne ci say ndigal képp lay wéy doon sab jaam bàjjan ji ne ko dëkk bi moom yaakaar naa ne yow Yaquba xam nga la fiy dox xam nga luwaay yi nga xam ne moom la ci tëruloon boo yàgg ba léegi muy dox te mooy képp ku la jëlal day doon sab jaam kon nag léegi Yuusuf sama jaam lay doon am at bàjjan bi pexe yooyu la def ba jël Yuusuf wéttali ko mu doon loo xam ne cofeel ak bëgg-bëgg rek moo ko ca yóbbu yàlla dogal ba fa Yuusuf amee at ba ñibbisiwaat ci kër baayam daanaka amaatut ñetti weer xew-xew bii am mooy mbokk yi tàggul ko baayam ngir mën a ànd ci tukki boobee bi nga xamee ne nag ñëw nañ ci seen baay daal di koy xamal ne ko nun day dañoo bëggoon Yuusufa ci boppam saa yu ñu dematee ca àll ba di sàmmi mu ànd ak nun ndax moom day sàkkul na ko boppam te tànn na itam ànd ak nun ngir am xelam gën a ubbeeku ginnaaw nag loolu am na yow baay lan moo tax doo ñu wóolu mukk ci Yuusufa yaa abaana maa laka laa tamanna ala Yuusufa wa inna lahu la naasixun te nun kat nu ko laa biir lanu teg ñoo bàyyi nu ànd ak moom ndax nun mën nañu jëflanteeg moom ndax yi mbokkam lañu seen baay daal di wax daan ne man de maa ngi leen di waatal ci yàlla sama borom bi nga xam ne moo ma bindoon seen maam Ibrahima ne Yuusufa mënumaa teqale ko moom benn seconde ngir cofeel gu ma am ci moom Yuusufa daal di jël kàddu ne ko bàyyi teg ma bàyyi ma ànd ak sama mbokk yi rek su ma àndeek ñoom man fu ma mën a dem it damay dellusiwaat ci say loxo ndax fa mu ñuy fokkat yitteel na ma ba Yuusuf sàkkulee boppam nag baayam am ca ak njaaxle ak njombite mel na ne dem gi am na ci tiitaange lool loolu nag tax na jort naa ne waxoon naa gént gi nga xam ne Yaquba géntoon na ko njëkk mbokk yi di sàkku ci moom lii moo taxoon mu am ci tiitaange loolu waaye teewut comme Yuusuf sàkku na ko rek sañu koo bañ ma daal di ànd ca loola ne leen kon bismillah léegi daal yoon waa ngi noonu ne leen léegi mën ngeen a ànd ngeen yóbbu ko donte sax wax na leen sax njëkk waxi till ga ndax nee na leen
la in akalahu diib wa nahnu usbatun inna idan la xaasirun maa ngi ragal sax ngeen sàggan ba till ga lekk ko. waaye ñoom de ñu ne ko ah yow bàyyi xanaa xamoo ne yahuda mi ngi ci suñ biir te yàlla may na ko kattan goo xam ne yuuxu sax bu ko defee jigéen ju wasin sax bu ko déggee mën naa tiit ba am doom ne ko jamono jooju laaw yi mi ngi ci suñ biir moom yàlla may na ko ci doole loo xam ne bu meree ba am meram àgg fam ca dayo ba ak till sax bu ko dóoree ci loxo till ga mën naa xar ñaari gaal. kon nag naka la ñuy ànd ak ñaari ponkal yi toog nañu ba noppi de sàggan ba till di ko lekk kon jox nañ ko lay. Ibnu Abbas nag radiyallahu anhuma nee na ñoom mbokki Yusufa yooyee xamuñu woon sax ne ndekete ak till mën naa lekk nit moo tax ñuy wax ne waajur wi wala sëriñ bi wala kilifa warut di wutal aw lay ak njabootam ndax ñoom wax li ñu leen wax waxi till rek ne leen till ga mën na ko lekk ndekete ñoom jëlee nañ ca lay woo xam ne ba ëllëgee mën nañ caa sukkandiku. bi nga xamee ne seen bàyyi na leen nag da leen a xamal ne leen nag léegi da ngeen bay bàyyi ba suba Yusuf moom du mën a dem tey bu subaa nag bu ko defee ma waajal ko waajtaay ngeen mën a ànd ak moom. ba ñu xëyee nag ci la Yusufa takku ba jekk daal di jëlew yatam ñëw ci baayam ngir tàggoo baayam ne ko yow sama doom mu ne ko xaa mu ne ko dinaa la jox ab yóbbal de daal di jël mbubb moo xam ne keroog ba ñu tàbbalee Sayyiduna Ibrahima ca sawara wa suñ borom dafa yebaloon Jibril mu andi ko mbubb moomee ngir mu doon kiiraay ci moom. mbubb moomee nag yàlla dogal Ishaq moo ko doon noonu ci Sayyiduna Ibrahim Sayyiduna Yaqub mu doon ko ci bàyyam Ishaq mbubb moom la jël mu raw ko ba mu mel ne ndomb ak baat mu takkal ko Yusufa ne ko maa ngi la koy wax ko valeur yi ne ci mbubb mi yëpp ne ko nag maa ngi la koy jox ab yóbbal. bi nga xam ne loolu am na Yusuf daal di jël mbubb mi laxasoo ko comme noonu mu ko defee. Yaqub bu bàyyi bu ko ba tey dafa ànd ak Yusufa ba génn ci mbokk yi daal di ne leen nañ dem ànd ak ñoom di leen gunge ba ñu génn dëkk ba ñu ne ko bàyyi yemal fii nag mu ne leen maa ngi leen di dénk ragal yàlla waaye itam maa ngi leen di dénk sama soppi bii di Yusufa alayhi salaam ne leen ñaan naa leen ci darajee seen boroom bi nga xam ne moo leen bind ma sama soppi bi su xiifee na ngeen ko jox mu lekk su maree na ngeen ko jox mu naan ne leen nag ba leen ko gàcceel mukk na ngeen doxal yërmande seen digg ak moom te xam ne seen rakk la te gone gu tuuti la ci seen biir kon nag maa ngi leen di dénk yéen ñëpp na ngeen ànd nekk benn ci seen biir te bañ a may seytaane fu mu jaar ba mën a am aw yoon ci seen diggante. bi nga xam ne dénk na leen loolu ba noppi itam dafa tàmbali di jaar ci seeni tur Sam'un maa ngi lay dénk Yusuf Robeen maa ngi lay dénk Yusuf Yahuda maa ngi leen di dénk Yusuf Laabi maa ngi leen dénk Yusuf ba fukki mbokk yëpp mat ndax ngeen bàyyi xel ne Yusuf fukki mbokkam lay àndal fukki mbokk benn la waaye kenn ki rakkam la kooku moom gone ko noolee mi ngi ko bàyyi ci kër gi kooku la bokkal nday nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk Raaxil mu di seen yaay mu jaar ci seen tur ñoom ñëpp ku ci nekk mu ne la maa ngi lay dénk Yusuf waaye daan ne ko rawat na yow Yahuda am na benn film boo xam ne am nañu ko tourné nettali ci film bi nettali ci histoire bi nettali mu yéeme woo xam ne wu leer la wu am solo la waaye nag film boobu boo ko seetaan da ngay gis ne jëmmi ki nga xam ne moo gën a ëpp yërmande ci Yusuf dañ koy def turam di Laawi ki nga xam ne moo gën a kañaan ci Yusuf ñu def turam Yahuda waaye nag li wér te wóor ci histoire mooy Yahuda mooy ki ëppoon yërmande ci Yusuf Yahuda moomee nag maanaam ci la Seydina Moussa bàyyee ko maanaam Seydina Moussa ci càllalaam la bokk kon Seydina Moussa ci seetu Yaquba yi la bokk waaye nag mi ngi bàyyee ko ci ku ñuy wax Yahuda moom ñi nettali fi mu dañoo bokk ci giir goo xam ne mbirum histoire bu yàgg rek moo tax ñu jël Yahuda mi nga xam ne mooy maam Seydina Moussa def ko ki nga xam ne moo gën a yées ci Yusufa loolu moom ay détails yu yaatu la yu bari la waaye kon ñu xam ne ki nga xam ne moo ëppoon yërmande ci moom daal Yahuda te mooy maami Seydina Moussa alayhi salaam kon bi nga xam ne loolu am na ñoom ñu daal di jógee foofa ñu daal di tàggoonteeg seen baay bi seen baay waxee kàddu yooyu yi ma wax ba noppi ne ko rawatina yow Yahuda maa ngi la koy gën a dénk nag ndax njaboot gi yow laa ci ëpp yaakaar kon nag ma sàmbal sama soppi bi
ñu daal di koy toon ne ko hakaza yow sunu baay sa kàddu yi day waar na sunuy xol bu baax a baax tayit fas nañ ko yéene jëfe naka ñun ñépp say doom lañu waaye Yuusufa mii sunu rakk la tayit am nañ ci moom yërmande tayit jàpp nañ ko tayit sunu soppe la ci suñu biir itam kon nag sunu baay bul am xel yaar mukk ci ne danañ ko jàppe niñ jàppe sunu bopp. Yaaqub daal di jël Yuusuf taf ko ci dënnam ne ko dénk naa la yàlla mii borom bindee fi daal di wëlbatiku nag dellu ginnaaw waaye mu taxaw di leen seetaan di leen xool ba gis ne gisatul seen jeexit maanaam ba yéeg ne fi mu ne sori nañ génn nañ dëkk ba. léegi nag Yaaqub daal di leen wan ginnaaw daal di ñibbi ba mu leen ñibbee nag ba mu ñibbee ba gisatuñ seen baay ñu daal di wéyal seenu yoon bi ñu wéyalee seenu yoon nag fekk ba waxtaanoon nañ waaye rek tënkuñ woon tënk gu leer ci ne Yuusuf buñ ko génnee ba noppi pexe miñ ko nar a sàkkal ci man kàmb lañ ko nar a tàbbal maanaam dañ koy rey wala nuñ koy def donte ko ne waxe woon nga sa xalaat waaye Yahuda moom la mu waxoon mooy nañ ko sànni ca teen ba waaye rey day ëpp ba mu waxee loola am ca mbokk yi ñoo xam ne fasante nañ ak kóllëre ak moom ci ne ko duñ ko rey ak lu mën a xew duñ ko rey waaye nag Yuusufa moom bañ génnee ba sori mu tàmbalee xool ku ne sa xar kanam gis ne xar kanam yi mi ngi soppeeku gis ne itam yërmande yi ñuy am ci moom mi ngi tàmbalee wàññeeku ñu tàmbalee maslaa ma jeex tàkk famaak reema ñu doon def ci kanamu baayam tàmbalee jeex tàkk kum xool di la tooñ sax wala mu fëgg la tàmbalee pome sax nga daal di koy sànnil baxo ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na nag ci la woo ku ñuy wax Laawi ne ko Laawi lan moo xew yéen moom da ngeen a teel a tàmbalee famille te àgguñ fañ jëm lan moo xew ci la Laawi ñëw fekk ko ci warwaay wi mu kii woon nag mu wax ko mu daanu ci suuf nga nga xam ne daanu ñenn ñi fekk ko ci suuf tàmbalee door ay tànk di ko dóor ba deretam tàmbalee tuuru léegi ci la Laawi moom jëlee jaasi daal di koy ruur jëm ci Yuusuf ngir nar koo rey bi mu yëkkatee ba nar ko dóor ci la Yahuda ñëw téye loxo bi ne ko nag da ngeen a fasante woon kóllëre ak man ci ne du ngeen ko rey ndax ba ngeen waxee ne uqtulu Yuusufa aw itrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin dama leen a waxoon ne leen laa taqtulu Yuusuf wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'du as-sayyarati in kuntum fa'ilin dama leen waxoon ne leen bu leen ko rey da ngeen koy sànni ci teen ba ndax rey moom day ëpp moom waxee loolu ñoom ñëpp ñu daal di ànd daan ne léegi kon Yahuda li mu wax moo gën a yàlla Yahuda daan léegi buñ ko rayee su boobaa duñ mën a am awlay ci sunu baay waaye nag suñ ko sànnee ca teen ba duñ ko gisati su ko defee sunu baay moom day jàpp ne sunu doom mi ngi dund mu kon ne di rek bu ko defee ñun tamit ñu am place bi mu amoon nekk ci jàmm léegi bi nga xam ne loolu am na lañ mujj déggoo daal mooy léegi kon nañ def li Yahuda wax muy sànni ko ci teen ba ñu daal di àndandoo biñu àndandoo dem ba ci benn teen boo xam ne wax nañu mi ngi ne ci diggante Kanaan ak Misra kon soriwut Madiana fi mu nekk justu bi nga xamee ne loolu am na ci lañu ñëw daal di takk Yuusuf ba mu takk ñu daal di summi mbubb mi nga xam ne moom la soloon mbubb mag mi mu soloon daal di koy teg ci bàgg bi jëmale ca teen ba léegi jafandu gi muy jafandu ci bàgg bi nga xam ne coono du ci am ñu daal di amaat beneen xalaat daal di ñoddi waat Yuusuf ba mu yëkkati ko ñu ne bu fekkee dañ koo bàyyi mu jafandu ci bàgg bi su boobaa day woyof ci moom ndax su boobaa mënut a dee waaye dañ koy bàyyi ba mu sore ci biir teen bi ñu bàyyi ko mu daanu Yahuda ne leen déedéet loolu itam ba léegi àtte rey la ñu daan di kon léegi nañ takk loxo yi ñu daal di takk loxo yi ba mu dëgër summi mbubb mi Yuusuf naa leen tey ngeen a bàyyi mbubb mi ma sol ngeen bàyyi ko ci sama yaram ngir lan su ma faaroo ci biir teen ma mën koo suturaale sama bopp mu doon sama jàngaay su ngeen ko mënut ngeen tekki sama loxo yi ngeen takk ngir lan su fekkee deewuma ci biir teen bi su ma jiit yeeg jaan yi jubee ma mën leen cee falax waaye faaliwuñ ko ñu daal di boole lañ naroon lépp daal di koy dugal ci biir teen bi waaye nag bañ koy dugal di ko yor ba sori ñu jekki-jekki di ko wax naan Yuusuf di xool ba xam dee na Yuusuf jàpp ne yërmande da leen a dab ci diggante bi ngir dañ koo bëgg a sawe ba mu leen wuyoo ñu daan di kii daal xaaral daal di bàyyi naka ñu bàyyi rek suñ boroom ci baaxam mu daal di yëkkati aw doj wax doju rattax la doj woo xam ne day mel ci Yuusuf ni am mat la nga xam ne fa tolloog fañ koy bàyyi rek foofu la yàlla yëkkati doj ba mu tolloog foofu Yuusuf daal di toog diggante boobu nag tiitaangeeg am na histoire yu bare bari yoo xam ne xew na fa ci biir teen ba xam naa dañuy taxaw foofu ba dellusiwaat incha allah di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp ak jëriñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.